stade bi feesagul sax nga boole ko stade bi ne stade bi fees na pourquoi loolu. c'est pas normal. Franc li mu andi si stade bi Ama Baldé andi ko si stade bi mais dugal bi nañuy wax li Ama dugal ak li Franc dugalul te man sama kanam billahi wallahi wa taala maa taxaw nit ne tëliwuma jëmi def ay barrière dàq ñëpp ne stade bi dafa fees dañuy déranger ba déranger si biir CNG bi. oui. ñooy déranger ñun dañuy déranger ba déranger si biir CNG bi. parce que Ama dafa wàcc parcelle mooy déranger diriger parcelle diriger tul. ok parcelle diriger tul day déranger. day déranger jamono bii ñu toll nii ndax làmb moo dëkk parcelle ñëpp ñun lañ soxla mais nañu def ndànk ndànk te xam ne kuy jàpp jaan doo faale jiit ñun doxot dafa fekk ñu ngemb bu yàgg. Ngaaka bu mag la na tey moom Modou Lo du moromam Modou Lo baayam la. Reug dama la ne Modou Lo baayu Reug la Reug Modou Lo sa baay la du sa morom da ngay tranquille nga rek la yow ka ngaaka bu bon nga baabul xayri nga yow jamono bi parcelle laa la wax Franc sax du sa adversaire. bàyyi li ngay wax waaye. barke alxuraanu karim jamono bi Franc bu la naroon jël ñun duñ ko bàyyi mu jël la. non am ak Balla Gaye duñ wiiril koñ benn boy. dama la ne fu Franc dajeeg ñoom dinañ wiiri koñ. buñ ko jëlul dem jàmbaarloog moom fii arène nationale fu mu dajeeg ñoom dañuy wiiri koñ wala duñu jàll. instant bi fu Franc jëm. gis nga waxuma sax Franc mbëru parcelle. mbër boo xamante ne yaa ngi parcelle di ngembu jamono bi yaa ëpp adversaire si mbër yëpp. lu waral doon. parce que làmb mi ngi parcelle. làmb moo ñibbi si parcelle ba pare looloo waral bu ñuy bëree ci banlieue bi da ngay gis banlieue bi yëpp ñu si ëpp duñu far parcelle. waaw fu mel noonu bëggoon naa fa dugg ak yow parce que dama seetlu combat Ama Baldé beeg Franc ñu bari boo leen dékkee micro ñu dëkk ci banlieue bi ñii ay Guédiawaye ñii ay Pikine ñii ay Diamaguène ñëpp dañ naan Ama la ñu faral lan moo waral loolu. xam nga làmb dafa doy waar làmb dafa nekk loo xamante ni chaque année. dafa am fu mu doon tuxu am na année boo xamante ni Fass mooy moom làmb am année boo xamante ni Géejawaay moom làmb am année boo xamante ni Pikine mooy moom làmb am année boo xamante ni Diamaguène mooy moom làmb am année boo xam waa Tëngéej Bargny yooyu làmb noonu la doon doxee mais Modou dafa ñëw si làmb changé ko jër làmb ji andi ko biir parcelle làmb ji nekk parcelle plus de 8 ans xaw ma 7 ans loolu mooy déranger. daf fee yàgg daal. waaw daf fi yàgg instant yi looloo waral ñun banlieue bi fu ñu am adversaire ñoom ñëpp dañuy dem fari gis nga suñu combat ñu nag Siteu. gis naa la boo demee Pikine ñu si bëri dañ la naan Siteu la ñu faral nga dem Guédiawaye ñu si bëri ne la ñun Siteu la ñu faral. bu ñu amee adversaire Guédiawaye noonu lay demee bu ñu amee adversaire Pikine noonu lay demee lamb moo Sénégal instant fu mu toll nii. parcelle mooy déranger diriger parcelle diriger tul. ok parcelle diriger tul day déranger. day déranger jamono bii ñu toll nii ndax làmb moo dëkk parcelle ñëpp ñun lañ soxla mais nañu def ndànk ndànk te xam ne kuy jàpp jaan doo faale jiit ñun doxot dafa fekk ñu ngemb bu yàgg. ñun doxot fekk nañ ñu ngemb bu yàgg xam nañ lépp chaque jour moo wax la ko. dañu xam lépp toog ci booy yi mun nañ leen ni dëkk micro ñuy ratatati si mbëru parcelles yi mais ñun digg géew ñoo si mun fuuf. waxoon nga ma ko avant lamb ji. billaahi wallaahi wa taala yi bu wax ji bëree du ñun mais bu jëf ji bëree rek ñun la ñun jëf lañ gën a mën a ka wax. lamb ji tamit ma am lu ma si métti lu waaw dama am lu ma si remarqué. si combat Modou Lo Ama Baldé. dañu ñëw ba buntu stade waa parcelle supporteru Modou Lo yoroon seen billet yëpp ñu leen di dàkk naan leen stade bi fees na waaw loolu déedéet kay xanaa barke alxuraanu karim ne stade bi fees na man loolu sama kanam parce que am na sama gaayen yoo xamante ni jotuñu dugg dañoo ñibbi ak seeni billet billaahi wallaahi wa taalaay ñu ñëwaat contre Ama Franc ñu def ñu noonu barke Serigne Touba Mbacke. mais kon xeex bi ngay wax dafa mel ni mi ngi bëgg a ñuru de. dama la ne ba ci biir làmb ji sax ba ci biir làmb ji dama la ne làmb bi fu mu toll nii parcelle mooy déranger nag bàyyiwul fenn
dañuy déranger ba déranger si biir CNG bi oui. ñooy déranger ñun dañuy déranger ba déranger si biir CNG bi. et je combat crois que ni dérangement du yegg CNG. dama la ne pour man ñun ci ay supporters la yem. dañuy déranger bi mooy du ñu ñàkk respect CNG du ñu tooñ waa CNG mais dama la ne li ñu téye la dafa yàgg si ñun te incha allahu rabbi wax naa la ko fii nee naa la làmb dafa ñibbi si dëkkam dootul ñibbi. waxoon nga ma loolu. làmb dafa ñibbi si dëkkam Parcelles la dëkk dootul ñibbi dama ne ñu ñëwaat contre Franc ñu dàquñu stade bi dafa fees semi gendarme yi dàq gaay yi nañu bàyyi loolu gis nga Franc li mu génnee Parcelles keroog loolu xajul si biir stade bi mais munoo ibbil côté bee waa Ama Baldé ñoom ñu teel a ñëw si stade bi dugg ba benn heure bi stade bi feesagul sax nga bloqué stade bi ne stade bi fees na pourquoi loolu. c'est pas normal. Franc li mu andi si stade bi Ama Baldé andi ko si stade bi mais dugal bi nañuy wax li Ama dugal ak li Franc dugalul te man sama kanam billahi wallahi wa taala maa taxaw nit ne tëliwuma jëmi def ay barrière dàq ñëpp ne stade bi dafa fees. te boobu nekkul waa Pikine ñoo ñëw ba jot a feesal stade bi waa Parcelles yi doog a ñëw. non boobu noonu Franc ba muy dugg si stade bi feesagul. non. ñun ñoo andi Franc. ba oto Franc dugg. moment boobu la. nañu bàyyi loolu wala affaire yi léegi dafa am ay dil nit ñi di jënd seen billet ba pare duñ dugg si biir stade bi. d'accord mais loolu kan mooy fautif bi loolu noonu. fautif bi fan la. fautif bi yëpp si waa promoteur bi ak waa CNG parce que ñoom ñoo yor seen i dogal di dogal man pour man. parce que man pour man homme de tenue yi dañ leen naan nii ak nii ak nii ak nii ak nii la. man pour man quoi waaw pour man. c'est vrai te xam naa ni ordre yi ñu leen di jox day jóge CNG jóge si promoteur bi. comme loolu bu amee diggante promoteur ak waa CNG la nit ñi mënuñu di jënd seen billet ba pare di ñëw si buntu stade bi duñu dugg si stade bi wala seeni billet bu dee stade bi 1000 places la ñuy defar ay 1000 places 1000 billets bañ a defar 2000 billets gem bi si làmb ji nañ ko bàyyi yooyu amul gaa yi dañuy dem jaayante ji ñu jaay leen ay billets yu cher ay billets 6000 francs ay billets 10 000 francs nga junn ko rayante ñëw ba si buntu stade bi ñu baare la ne la fii doo fi dugg gaa loolu neexul si xol. neexul ñaaw na. waaw neexul si xol ba pare mbër bi tamit jënd ay bologom yu bëri maye ko ay supporteram ñëw ba ci buntu làmb ji ñu naan leen stade bi fees na ñibbi leen naayesul nañ jël làmb ji ñu teg ko si yoon. déranger Parcelles mooy déranger bi moom xoolal ala kuli aali ku muy déranger da lay gën a déranger ngay déranger wu di dem mais Parcelles mooy déranger partout loolu kenn du ko dindi. Parcelles mooy déranger partout di déranger bay déranger mbër yu mag yi champion yu mag yi. ku ci mel ni kan. ku ci mel ni Balla Gaye ku ci mel ni Eumeu Sène fu ñu gis Modou dañuy déranger wu. waaw gis nañ ci làmb ji bi Modou wàccee bi Modou ñëwee Balla Gaye mel ni lu bëgg a wàcc moom tamit fekk ko ci suuf ba dañ koo téye. dama la ne avant làmb ji ne woon naa la ñii dañuy soxlu Ama Baldé ne woon naa la comme nga dugg restaurant rek ñu jox la lan laa la waxoon. entrée looy ubbee ko. entrée bi plat yi doog a ñëw. keroog dañu chargé Ama Baldé gën ko yokk coono ci làmb ji ba ñu ñëwee si gàlle Ama te ñu bëri xamuñu loolu. lan moo waral ñu ñëw Modou Lo lañ seen ñu jóge seen gàlle yi ñëw Modou Lo moo leen andi Ama andiw leen. waxoon nga lu mel ni. Balla Gaye Modou Lo la bëgg bëreel. Eumeu Sène Modou Lo la bëgg bëreel ndax borom bikitu mbagg boo gis magasin moo nekk si xolam. mais ba ci rëg-rëg ah Modou Lo la bëgg a bëreel. rëg-rëg booy boobu moom dafa xamul boppam. déet waay. non booy boobu dafa xam boppam. mais rëg-rëg dafa prouvé de. waaye booy boobu nekk benn ngaaka boo xamante ni man la su ma waay làmb ji jël ko tuuti roof ci moom tuuti nante mu yaakaar ne moom yeewu na te yeewul. ka ngaa la. ngaaka bu mag la na tey moom Modou Lo du moromam Modou Lo baayam la. rëg-rëg. dama la ne Modou Lo baayu rëg-rëg la rëg-rëg Modou Lo sa baay la du sa morom da ngay tranquille nga rek la yow ka ngaa nga ngaaka bu bon nga baabul xëyri nga yow jamono bi Parcelles laa la wax Franc sax bu sa adversaire. bàyyi li ngay wax waaye. barke alxuraanu karim jamono bi Franc bu la naroon jël ñun duñ ko bàyyi mu jël la. te Franc yàgg bëgg rëg-rëg. waaw. lamb mooy doxee noonu moom ki ma daan nii la war a bëreel Ama Baldé. kon da nga bëgg a wax ni Franc dafa romb rëg. dama la ne
gis nga nit ki Franc jamono bi laaloo mbër bu bëgg victoire doo ko jël. ah Reug Reug de moom xam naa ne dina ko jël. Reug Reug soxlawuñu ko. yow yaay delloo avance am yaa koy bañ. yow lañ koy doyee dañ ko romb nii si làmb. d'accord ba ma waree bëri moom dafa daw côté bu ne wër-wërloo côté bu ne dem jël ay Ama Baldé dem jël ay Boña si kaw loolu jël naa fi Ama Baldé ba dëpp ko ah moom koy diggante mook Ama Baldé la war a lijjanti moom. yaa ngi dégg lu ma lay wax moment bii Reug Reug dama ko raw ci làmb soxlawuma Reug Reug waxal ñeneen. d'accord Eumeu Sène ak Balla Gaye ñu ngi sa kanam de. ñooñu man maa nekk seen kanam. bàyyi li ngay wax. nan lañ nekkee sama kanam. waaw mais non ñoom ay ténor lañ yoo xamante ne fi ñu nekk duñu ma sa wàcc ay VIP kale lañ. newoon naa la bu làmb ji jeexee. su ma daanee Ama Baldé laa la waxoon ba pare. fu ma fekk Eumeu Sène ak Balla Gaye dinaa taxaw seen kanam bëree ak ñoom waxoon naa la loolu. waxoon nga ma ko. nañu suivre nga xool ba ma daj ak ñoom làmb ba Franc daj ak ñoom làmb. ñoom duñu puus duñu paas fu ñu tourné dañ may gis seen wet te fu ma taxaw duñ ko jàll duñ ko déborder xanaa ñu wiiri koñ. non Eumeu ak Balla Gaye duñ wiiril koñ benn boy. dama la ne fu Franc dajeeg ñoom dinañ wiiri koñ buñ ko jëlul dem jàmbaarloog moom fii arène nationale fu mu dajeeg ñoom dañuy wiiri koñ wala duñu jàll dañuy taxaw xaar ko. Franc sañ na loolu seen kanam. moom Franc sañ na lan. sañ na leen a tongal noonu. dama la ne Ama Baldé rek bëgg a tongal Balla Gaye. dama la ne guddi gi ñu toll nii laa la wax ñaari adversaire yooyu laa am te su ma sañoon promoteurs yi dañuy yëkkati ñaari avance yëpp joxandoo ko Franc mu dugal ko si biir gàllem ndax Franc dafa soxla de gaayen Franc dafa soxla booy bu ndaw la jël bëtam ak léppam def ko ci làmb est-ce que yaa ngi dégg lu ma lay wax. gàllem gis ngeen gàllem nu mu mel. Franc dafa war a yëkkati gàlle bi ba 4e étage gàlle famille la gàlle bi dafa yaatu comme Franc dafa soxla promoteurs yi laa Mansour Ba surtout yow gaawal. Mansour Ba ngeen jël ñaari avance yëpp ngeen joxandoo ko Franc Balla Gaye ak Eumeu Sène seen avance laa soxla ñoom ñaar fu mu toll nii buñ ma wax waxu beneen mbër ñaari avance yooyu laa soxla te Franc ñooñu la war a bëreel bu dëgg neexee nañu bàyyi dëgg bu ñuy gis di si sëgg. da nga gis ne dañuy sëgg dëgg bi. non dëgg la Franc bu ñuy jël beneen adversaire rek naan diggante moo kii rek comme li ñu war a wax waxuñu ko. Eumeu Sène mooy may Franc xaalis Franc mooy may Eumeu Sène xaalis est-ce que yaa dégg lu ma lay wax. Balla Gaye aussi noonu Franc tamit aussi noonu. mais ñoom dañoo ngemb seen poulain ñu ñëw ma dëpp ko duma ko daan ko. comme kay li war. ñi ko ngemb ñëw. jeex na. maa ngi dégg sax Bécaye Mbaye génn di wax lu mel noonu naan booy bi jamono ji ku ko jëlul rek da nga koo ragal lam waxoon Ama ba mu nekkee ci yoon. waaw loolu la wax tey ci Franc ku ko jëlul da nga koo ragal. billaahi wallaahi wa taalaay gis nga dëgg du rombi nopp Franc ban mbër moo koy bañ jamono bii ñu toll nii Franc Ama Baldé la daanul yaa fuuse ba mu jëlee Ama Baldé ñëpp dañ doon wax Ama waroo ko jël lu tax ñu ne Ama waroo ko jël parce que Ama dafa wàcc may sens Franc. ok Ama Baldé loolu la woon de parce que waa Pikine ku leen newoon Franc mun na daan Ama Baldé duñ ko gëm mais dama la ne Ama Baldé lu tax ñu ne ko waroo woon jël Franc mooy wàcc bi mu wàcc jël Franc comme Mbacke Faye wàcc bi mu wàcc jël Sokh 2 tey Mbacke Faye bu daanu woon contre Sokh 2 non dina dégg lu ne. d'accord kon combat bi risque la woon ci moom. combat risque la Ama moom la perte. Mbacke Faye di bëriwaat combat risque gagné ko. d'accord waaw. d'accord.